Alxam Production. waaw tey dañ ñëwoon seet si suñu frère Yirim rendre aussi visite au mouvement Niofar ci journée de consultation gratuite bu ñu def pour la population saint-louisienne di leen wax ni li ñu def nii rëy na trop ci bëtu population bi rëy na trop ci askan wi ndaxte indi nañ fa ay spécialité ak généralistes yoo xam ni d'habitude hôpital lañ koy am te pour le déplacement ça a coûté beaucoup d'argent dafa xawoon métti pour la population. Cette fois-ci ñu am ko à proximité je pense que c'est une chose extraordinaire affaire bu rëy la bu ñu defal la population di féliciter le mouvement Niofar di encourager le président Yirim au nom de la population et au nom de tout Saint-Louis que acte bi ñu def rëy na trop te macha allah on est satisfait d'eux di jéem nag apporter suñu pierre à l'édifice ndax aussi kuy def lu baax nga teg sa loxo aussi au moins nga am ci tuyaay bay participer si lu rafet la. On est prêt à accompagner tous les acteurs sociaux pour le développement de Saint-Louis ak lépp lu yëm ci wàllum solidarité ak soutien aux populations saint-louisiennes on est prêt ndax aussi ñun ndar la ñu am. amuñ dara lu ndar la ñu bëgg te ndar aussi moo ñu defar ba ñu mel ni ñu mel en retour bu ñu ñëwee lu ñu mën dañ koy def pour la population saint-louisienne ndax ce sont nos frères et nos sœurs ñoo fi nekk di kontaan ci ñëpp ñi nga xam participer nañ ci journée de consultation gratuite. waaw ndax ñun wàllum politique li ñu ci gën a gëm mooy le développement te booy wax développement da ngay commencer par la base ndax actuellement yàlla def na on est le coordonnateur départemental de Avenir Sénégal bi ñu bëgg léegi on est dans la coalition Yewwi Askan Wi. On a investi le candidat Abba Mbaye mooy candidat Yewwi Askan Wi à Saint-Louis du ñu mën def lu jàppale ko pour incha allah mu nekk maire de la ville de Saint-Louis mais li ci am mooy képp ku mën falu nekk maire Sénégal li ñu gën a bëgg mooy ku jàppale la population ku assister la jeunesse ku assister jigéen ñi ndax la population saint-louisienne a vraiment besoin d'assistance et d'aide ci formation ci encadrement ci éducation ci santé ba ci sport te loolu lañu yaakaar moo tax ñu ànd ak le candidat Abba Mbaye am ci yaakaar incha allah mu gagné les élections législatives locales 2022. est-ce que seen programme wéyal na ngeen li nga xam ne muy santé. waaw si je pense le programme bi ñu def par la coalition Yewwi Askan Wi le volet santé am na ci pàcc bu am njëriñ ndax aussi kuy wax ndaw di wax jigéen di wax le volet santé am na même yeneen activités yoo xam ni. xalaat nañ ko ba bind nañ ko am na yoo xam ne aussi bindaguñu ko yoo xam ne pour la santé ak gën a jege population bi ndax booy wax santé da ngay wax santé de proximité ak aussi pour jigéen ñi am na ci bëriñ ci xalaat yoo xam mënu ma ko wax l'heure bi ndax suñu xoolee tey jii lépp njëriñ ci programme bi ça tourne autour de santé éducation infrastructure ak sport ndax gëm nañu loolu bokk na ci lu yor réew bokk na ci lay avancer loo réew am na ci pàcc bu am doole ci programme bi. rafetlu ko rek parce que. gis nañ ni que consultation gratuite yi day jàppale hôpital yi donc ci lu bëri parce que dañuy seetlu ni que am na ay patients yu bëri yoo xamante ni des fois dañuy bëgg a faju mais problème d'accès la ñuy am donc consultation yi le fait que médecins yi donc di ñëw donc auprès de la population yi da leen di jàppale ñu génn si donc ça leur permet donc de les orienter parce que am na ñoo xamante ne dañuy soxla orientation dañuy am feebar mais duñu xam fan la ñuy dem donc orientation boobu dañ koy soxla donc c'est surtout donc volet boobu noonu moo tax dañ koy rafetlu tout le temps moo tax ñun à chaque fois bu ñu woowee ci cadre yi nii dañuy sawar a ñëw en fait. maa ngi ci secteur gériatrie moom mooy mag ñi sujet âgé yi. mooy ñi nga xamante ni ñu ngi ci tranche li ñu naan troisième âge bi mooy ñi nga xamante ni ñu ngi ci âge supérieur à 70 ans et surtout donc liñ fi gën a seetlu mooy feebar yi fi gën a bëri moom mooy surtout tension bi ak diabète bi. donc bokk na ci feebar yi ñu gën a seetlu fii en réalité. conseil yi mooy rek xoolaat surtout alimentation bi moom mooy régime yi mesures hygiéno-diététiques yi surtout donc ñu gën di ko gën a dëgëral donc gën di ko suivre ak tamit ñuy respecter rendez-vous yi également à l'hôpital parce que leneen li ñu gën a seetlu également mooy da ngay gis koo ci xamante ne day commencer benn suivi mais bu tanee rek mu arrêté. donc il faut que rendez-vous yi également ñu koy gën di gëstu gën di ko dëgëral donc pour que maladie yi ñi leen di suivre donc gën a mën a stable. remercier surtout donc mouvement bi donc di rafetlu seen liggéey donc di leen gën a ñaax donc ñu koy gën di organiser donc tout le temps si possible donc ak également le plus rapproché possible. parce que ñëw fekk benn askan comme si Léona nga ñëw di fi def consultation gratuite plus don de médicaments en même temps nga leen di sensibiliser ci tension ak diabète lu rafet la parce que ay études wane na ni fii ci Ndar moo ëpp ñoo xam ne ni ñoo am diabète ak tension donc tey ñu ñëw ba ci population bi di leen jàngat di leen mën a sensibiliser ci diabète ak ci tension lu rafet la rafetlu naa torop geste mouvement bi. man dañ ma dénk pour ma seet mag ñi à partir de 65 ans
ñooñu laay xool. ay instant yi consultation bi gis nañu ni prédominance tension bi moo ci ëpp léegi ñu ngi leen di conseiller ñu xam ne ni tension feebar boo xam ne ni boo ko amee sa ngir dund nga koy am c'est une maladie chronique boo xam ne boo ko xasee ba am rek jeex na donc il faut nga suivre traitement bi gis nañ ñu ci bëri amuñu traitement nekkul bëgg nañ jël traitement yi mais pas faute de moyen la dañoo amul xaalis looloo tax mais ñu ngi leen di conseiller ñu suivre seen traitement yi jël garab yi normalement moytu tamit liñ leen wax ñu arrêté ko muy xorom guddi gi ak lekk yoo xam ne ni moom mooy tax tension bi di gën a yéeg ay viande rouge et tout. consultation bi nag man maa gérer lépp li nga xam ni mooy médecine générale concernant la femme ak tout ce qui est en rapport avec la gynécologie donc am nañ fi malade bu nekk jigéen ñi daal macha allah de âge bu nekk plus supérieur à 15 ans ba 74 ans yi ñëpp a ngi ñëw macha allah ku nekk ngi ñëw ak sa jàngoro ñii ñi ngi ñëw pour ay pathologies gynécologiques ñii ñi ngi ñëw pour yeneen macha allah ñëpp daal ñu ngi leen di gis. comme ni nga ko gisee nit ñi xaw nañ bëri te bon bettuñu daal et puis bon cas yi ñu fi am c'est pas trop sévère ay xale lañ yi am yu xaw a sibiru syndrome grippal yi am ay rhinite allergique ak parfois xale yi nga xamante dañoo soxla ay déparasitants waaw. dañuy sensibiliser population bi sur les hypertensions artérielles sur ces complications symptômes yi naka lañ koy xamee ak tamit naka lañ koy moytoo surtout les mesures préventives maanaam ko am tension naka lay dundee te tamit dañuy wax tamit ci diabète tamit ñi nga xamante ne fii Saint-Louis lañ nekk taux ñi nga xamante ne am nañ diabétique bari na fi te lool loolu lépp dañ ciy wax maanaam képp ku ñëw nga am question bañ a am question dañ la ci tontu te dañ la ci forcer nga saa ngay déglu la mooy conséquence yi nga xamante ne diabète am na ko. loolu dañ la ciy wax te tamit dinañ wax tamit nit ñi ci affaire cancer ci xamante ne cancer wu jigéen la ci cancer ween yi wala cancer du col dañ la ciy informer maanaam ñi xamante ne amuñu ci information dañ la ciy informer lu leer comme ça ngeen xam sensibiliser leen. Bonsoir à toute la population de Saint-Louis et à tous les patients qui sont venus se faire consulter. Je suis ici accompagnée de monsieur Pape Maguette Yade pour représenter Madame Aminata Diouf Yade, Madame communément appelée Aminata Khass, une artiste de renommée internationale, et en ma qualité de secrétaire générale de And Doolel Askanu Khass, je crois que je peux parler au nom de Madame Aminata Khass. En tout cas, satisfaction ne peut être plus grande pour elle que de s'apercevoir de l'intérêt que tout un chacun manifeste à la faveur de ce rassemblement. Madame Brigitte, Monsieur le Président, ainsi que tous les membres du comité de directeur de votre mouvement, sachez que Aminata Khass et son équipe est très contente de ce que vous avez fait et de l'honneur que vous lui avez fait de participer financièrement à la réussite de cette activité. Nous souhaitons pour vous tous une très bonne réussite pour la suite des programmes qui sont dans votre plan d'action. Et vous félicitons de la réussite de cette activité ô combien importante, la santé des populations. Nous sommes très heureux, très contents aussi de visiter tous les box concernant vraiment la santé, tels que la cardiologie, aussi les autres, box. Vraiment, nous sommes très satisfaits vraiment de la participation que nous venons de faire et de donner notre contribution pour la réussite de votre activité. ak ci constatation bi macha allah ñi ngi ñëw ñu ngi jël seen tension ñoo ngi am ay kii baax daal macha allah. waaw ñu ma jël tension di leen wax nañu seen tension yéeg nañu tout le temps nañuy contrôler daal waaw di xool seen tension. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyuwaat waaye di dalal sëriñ bi nga xam ne mooy invité d'honneur ci mbir mi nga xam ne mooy consultation gratuite boo xam ni ñoo far
ñoo ko organisé ki ñëw nii nag nekkul sëriñ kese ndax sëriñ rek da naan ca daara ja rek la yem moom dafa boole daara ja ak social bi maanaam sëriñu diine ak jamono la ñu koy wax sëriñ Sidi Mbacke borom xaas xëy na nag woyof na nii ci jëm ak ci âge waaye digganteem ak sëriñ Touba benn maam rek moo ci dox waaye nag doxewu ko waxewu ko dafa ànd ak nit ñi comme ku ànd ak àndu nawle te loolu dafa am solo lool moo tax ci naaj bi mu déplacé wu ñëw ci xew-xew bi nga xam ni ñoo far ñoo ko def ñoo far nag dafa nekk benn association boo xam ni ñëpp si leen bokk ndax boo nee ñoo far rek amul benn ségrégation amul ségrégation raciale amul ségrégation ethnique amul ségrégation religieuse amul dara ñëpp si leen bokk bi nu dalalee sëriñ ba noppi ñuy gërëm ñi nga xam ni ñoo nekk ci wàllu santé bi te nekk fi ndax sànq bi may interview dama wax ni dafa am ñoo xam ni dañoo am déontologie professionnelle maanaam ñoo xam ni ay médecins lañu par vocation ma ni am na ñoo xam ne ay enseignants lañu waaye da nekk enseignant rek pour wut xaalis am na ñoo xam ne ay docteur lañu médecine lañu def waaye pour wut xaalis rek pour liggéey gagne-pain lañu ko def waaye nag bu fekkee da nga nekk médecin par vocation maanaam faj si boppam booy faj si nga am plaisir booy toppatoo malade si nga am plaisir loolu nag moo leen dal yéen moo tax ngeen bàyyi seen liggéey ñëw di ko def te yàlla tax yàlla na yàlla fay yàlla may leen promotion bu rëy rëy bi ñu jógee si loolu nag ñoo far si boppam dañu bëgg ñu yokk jom ndax sa première édition ñu am si ay médecins yu bëri teew sëriñ bi teew nit ñi ñëw mu am affluence loolu c'est pas gratuit am na lu tax ñuy ñaan nag maanaam lii bu déwénee yàlla na romb fii yëpp ba nga xam dañ koy def ci benn place publique boo xam ne ñëpp dañuy ñëw ndax bi ma duggee léegi ci biir kër gi daanaka dafa mel ne hôpital moo déplacé wu ndax pharmacie sax mi ngi ci biir ma xam ni lii nag nga def ko ak te amoo benn moyen macha allah yàlla yokk daal yokk leen yéen médecins yi ñi ñëw it yàlla bu kenn gis si yow benn feebar wala feebar bu ñu si gis yàlla na yàlla def yéen ngeen mën ko faj ñuy gërëm bu baax a baax Serigne Sidi Mbacke borom xaas di sàkkuwaat ñaan di tuubaat bu baax a baax ki mu àndal mooy Serigne Nourou Dine Kane mooy ambassadeur am maanaam moom rek doyoon na mu toog fii waaye Serigne bi bu ñëwee day nekkaat beneen plus. ndax suñu ñëwee fekk fi Brigitte nga xamante ni ay nangami at a ngi biñ ko xamee ak léegi as mii ma janool ci suba maa ngi ko koy wax nee naa ko bi ma la fi fekkee sama xel dal na ndax li ñu fi indi woon moo doon def tour de lieu def visitu barab bi xam exactement saytu ko ndax ki ñu àndal le temps ne nous le permet pas pour décrire sa personne wa ila li yàlla def fi moom ñu mën ko attribuer ay mots pour askanale ko dara jaale ko ngir feeñal fi moom parce que le temps ne le permet pas mais par contre c'est juste une forme de présentation que nous allons faire à l'endroit de sa personne via les personnes que nous avons en face de nous te ñu xamuñu ko moom la ñuy wax Serigne Sidi Mbacke borom xaas way juróom bu góor mu ngi tudd sëñ Amar Fall Mbacke sëñ Amar Fall Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Xaadimu Rasul doomi Serigne Touba moo ko jur ñaari jëmm ñoo dox si diggam ak Serigne Touba bu fekkee am ngeen benn écoute ci la voix du mouridisme ku nekk xam nga sëñ Jéeri Wadaan moom tudde na fukki doom ak ñaar Serigne Touba Xaadimu Rasul te boobu giseegul ak Serigne Touba. dama amoon yéene ñaan rek waaye sama xol dafa sedd te duma ko rafetlu liggéey bu mel nii am kàddu yu mel nii tamit génn fa ñu daal di ñaan rek daal di leen woon ginnaaw te dara génnut ci sunu làmmiñ maanaam jëm ci ñin ko seqanteel am na mbégte lool ci association bii nga xam ne ñoo def lii tey bi may sa sekk waxee nga wax Pape Seck mi lim ci teg doy na sëkk mooy lii munu terale Sëriñ Tuubaa li muy yaatu amuñu ci moom lu nu gënal jëmm ji munu jox mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara te dafa am foo leen dajeeg moom waaye loolu mbirum baatin la moom Sëriñ Baara en tout cas ni nga ko waxee sànq mooy li ci nekk xissa bu gàtt rek la ñuy wax ci moom ñu xam ne ngeen xam ne dafa am foo leen bokk daje fa ak moom waaye day am loo xam ne dañ koy tuddee
temporel am lu ñuy tudde spirituel waaye ñoom ñaar baaxoon na noo ànd ci àddina am na mbas mu fi amoon ay jamono comme ay docteur ngeen waaye àggoon na ca mbas mooma ñam daa dal ku ci nekk néeg bu mu la dalee sax boo génnee àddina dañuy gas sa néeg boobu noonu boole laak néeg baag yëpp taal suul la ca biir mbas ma ngir bañ mu génn rek wàlliwaat ñeneen sama maam Cheikh Mouhamadou Lamine Baara am na bayit yu mu taalif tudde ko yaa rabbana innal wara tadarrahu li awliyaahi kama an li yasfahu ilayka yaa rabbal wara yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana fakkun lana wajih lana lutfan wa am nan yaa ahad yaa man taala lam yakun ku fan ahad wax na ne loolu la xeexeet. waaw comme ni nga ko waxee ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp ñi ñu seetaan di nuyu ñi fi teewoon ñu ngi sant di gërëm ñëpp di commencé ci ngërëm li membre yi nga xamante ni ça fait presque 1 mois ñoom ñu ngi bàyyi seen liggéey di ñëw di assister di démarcher di def lépp donc mënuma ñàkk bañ a citer suñu jigéen Brigitte di ci teg ki ci sama droite Ndama ak Omar Diagne daanaka daal boo xoolee mbir mi li muy réeree répp mën naa ni ñun ñoo ko doxal ak Cyril yi donc monsieur Ly mais comme ñun suñu tur mooy ñoo far mënuñu lu dul ni peut-être équipe bi moo gagné ndax li exemple bi may faral di joxe rek dans un match de football ku am occasion dugal da ngay dugal même gardien de but bi bu amee occasion dafa du fa toog naan day xaar défenseur bi wala attaquant bi moo war a dugal donc comme équipe la mën nañ jàpp ni tey mouvement bi yëpp ñoo liggéey ba am ndam tey en tout cas journée bi xëy na nag suñu yéenee weesu woon na fii waaye comme yàlla dafa def ni suñu moyens demeewul noonu donc li ñu am nii ñu ngi koy sante yàlla ndax xëy na mënoon na gën a yées waaye daal ñu ngi ci sant yàlla ci li jot a ñëw di ñaan yàlla beneen yoon bu ñuy defaat mu gën a màgg te incha allah yeneen édition yi di ñëw bu soobee yàlla dinañ ko génne ba nit ñi xam ni du affaire koñ moo ñu tax a jóg wala affaire quartier yooyu affaire benn dëkk daal comme ñoo far comme son nom l'indique amul âge amul ethnie amul religion ku nekk mën nga ci bokk donc mënuñu wax ba jeexal te duñu remercier ñi nga xam ñoo jàpp ci bés bi ku ci mel ni Sénélec agence bu Saint-Louis ñoom jàpp nañ ci bés bi jox ñu seen enveloppe ku ci mel ni suñu parrain Omar Seck moom daanaka mën nañ ni su ñëwul woon dana doy waar trop parce que démb bi mu mettee critique moom la ñu woo yàlla def mu jàpp ci bu baax a baax ñu ngi koy remercier bu baax Omar Seck ñëw na indi alalam jox ñu indil ñu ndox mu bare ba léegi ndox mi def fi des macha allah di remercier suñu marraine Aminata Yade Xaas ñëwul mais yónnee na moom it indi na enveloppe am woo nañu conseillé nañu loolu tamit ñu ngi ko ci sant bu baax suñu beneen parrain bi nag Braya xëy na xat-xat moo ko jàpp ak peut-être politique bi nga xamante ni ñoom entamé nañ ko xëy na loolu moo waral ñàkk ñëwam wala ñàkk yónneewam mais daal ñu ngi koy sant moom it parce que démb jot nañ gisante ak moom donc parrain yi Braya la woon Omar Seck marraine bi di maître Yade ak Serigne Sidi Xaas moom amuñu fayam ndax ku toll ni Serigne Sidi nga déplacé ko mu ñëw daf ñu bett trop ñu ngi koy sant bu baax di ko ci gërëm di ñaan lim ñu fi boole ñaanal yàlla na ko suñu borom nangu ba li ñu bëgg liggéey ci wàllum social ñu mën ci àgg ak jàmm te ñu am doole bu ñu ko defee ndax social dafa metti trop boo gisee macha allah képp ku fi ñëw am na loo jëflante ak ñun waaye bu ñu xoolee des suñu poos ñoo xam ni social moom loolu la mais tamit ñun wutuñ ci dara lu dul yàlla lañ ci wut donc lépp lu ñu am tey defaat ko ci parce que mbir mi moo taxoon ñu am ko donc dañ ko defaat ci lu taxoon ñu am ko donc ñu ngi sant yàlla bu baax di leen wax ni nag mouvement ñoo far yàgg nay def ay action xëy na tey mooy première action bu ñu def ñu def ci communication fesal ko mu génn nit ñi yëg ko mais yàgg nañuy def ay œuvre sociale yàgg nañuy jël ay jeunes di leen former te incha allah rabbi am nañu suñu plan d'action am nañu ay partenariats yoo xam ni mën nañ ci dugal mouvement bi ak keneen ku ci yàlla boole sa wërsëg nekk ci nga bokk ci ñun daal li ñu tax a jóg mooy fexe ba bépp képp kuy jeune wala képp kuy nit kuy circuler nga am métier boo mën a exercer sa bopp di ci suturlu képp kuy circuler ñu fexe ba nga am wér ndax nit ki loo mënti am ci àdduna boo amul wér yaakaar naa ni doo ko jëriñoo muy alal muy daraja lu mënti noonu wér moo jiitu
loolu moo waral suñu première action bi ñu doon def boo xamante ne dañ ko fas yéene woon siiwal ñëpp jot ci muy journée de consultation gratuite. di remercier ñi présent encore ñëpp di remercier population bi waa quartier bi suñu yaay si jàpp waa kër gi ak ñëpp waa hôpital ñëpp daal ku lim juum en tout cas kontaan nañ trop. kontaan nañu aussi ci le groupe Alxam ak GP International je pense que ni benn la parce que ñun ñëpp ñoo far ñoo bokk li ñuy liggéey Mass Diop di trésorier fii di réalisateur u GP di chargé de production wu Alxam donc defe naa ni ñëpp benn la daal waaw wasalaam ñu ngi gërëm ñëpp bu baax.